dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëy doo tàmbale ko Le Soleil yéene kaay conseil interministériel naka jëm ci sécurité routière naka jàppale nu tolloo ko ñaar fukki mesure ak ñett yoo xamante ni dal nañ koo jël naka loolee naka état taxaw na ci temm moo di naka véhicule yi nga xamante ni dañuy def transport public nag tere nañ leen ñu daw diggante 22h ak 5h du matin interdiction naka jëm ci importation ay pneus yoo xamante ni dafa usé maanaam nag ay pneus usé naka pneu occasion naka loolee nag dañ koy tere waaye itam transformation véhicule maanaam yokku ci ay Versailles naka loolee naka jàppale nag ak i porte bagage dañ koy tere fi mu ne nii nag ouverture jëm ci ay centre technique ci nga xamante ni moo di région yi plomage obligatoire maanaam oto yi naka dañuy limiter seen vitesse tollale ko naka ba 90 km/h naka jàppale na port obligatoire wàllu masque yi tamit conducteurs yi dañ ko dal dee war de sol fi mu ne nii naka ñi nga xamante ni ñooy dawal moto yi ab conseil supérieur dem ci sécurité ak éducation routière naka pour le suivi des recommandations dal nañ koy def naka jëlati nañ ay mesures ndax mesures yooyu naka daanu ko dal dee fësal lu mu ci loolu ne nag lu quotidien yéen kaay dikkaat na ci accident boobu amoon sa Kaffrine la mu xëy tuddee ko moo di cycle de mission naka élan de solidarité nationale li xutba naka des xalif généraux ay mesures yoo xamante ni si conseil ministériel naka dal nañ koo jël naka niki démb naka di ay conseil yu bëree yoo xamante ni si dal dinaa tukkee ci waxtaan woowee naka Amadou Ba naka génne na yet bi ak carotte bi ndax jamono ji naka mu ngi jàkkaarloog Equatombe moo di accident yu bëri yi am ci yoon bi naka fi mu ne ni naka saafara ko la ñu bëgg moo tax nag ñu dal dee jël ay mesures yu bëree bëri dal di koy teg su ko defee naka mun a tàggoo ak accident yooyu naka histoire poignante naka découverte scandaleuse naka jàppale naka banaa bu nga xamante ni si def nañu enquête naka lu yéeme la mu ca fësal naka mu ne benn ci biis yi nga xamante ni moo def accident ci jamono ji nga xamante ni moo ngi def accident amutoon benn assurance da ngay seet loolu rek l'observateur yëkkaat si ne naka ak confidence yi nga xamante ni si ay dund yu yàqu daanaka moom lañ ko mën a tuddee gannaaw ay accident yu nga xamante jot nañ koo dund Mamadou Sarr am fanweeri attaque ñaar naka chômeur la nee na moom benn yeelam bi moom mu ngi ko fekkoon nekk suufu kaar gi gannaaw gi nga xamante ni si dafa def accident si jamono ji la mu xamle rek moo di la muy dund naka dee ko gën ki nga xamante ni moo di Karam Xoketa ñu gën koo xam ci Baye Kara di rappeur ca Tambacounda nee naka fi mu toll nii moom doublement handicapé la Mamadou Faye di adjoint au chef budget naka rectorat bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar nee na naka gannaaw bañ ko amputé dagg ay loxoom nag gannaaw ba mu amee ab accident boo xamante def na ko ci benn bis dañ koo mujjee licencié gannaaw bi nga xamante ni def na ñetti at ci hôpital ba naka ki nga xamante ni moo di Mamadou Niang chargé de communication association accident au Sénégal nee na gannaaw ba nga xamante ni dafa ñàkk loxo ndeyjooram naka jabaram dafa dem yóbbaale ay doomam fi mu toll nii ñoom ñëpp nag ñoo ngay nettal la nga xamante ni moom la ñuy dund ci métti gannaaw bi nga xamante ni dund nañu l'idée de l'accident transport après les 10 commandements de 2017 gannaaw ba ñu jëlee ay mesures ca 2017 beneen nouvelle mesure yoo xamante jëlaat nañ ko ci atuma 2022 bi di ñaar fukki mesure ak ñaar yoo xamante ni daal nañ koy teg gannaaw naka drame bi nga xamante ni moo xew foofee naka ci diwaanu Kaffrine ba lu tolloo ko fanweer ak juróom ñeenti doomi aadama ñàkk seen bakkan gouvernement bi naka jëlati na ay mesures yéene kaay bi ne ndax mesures yooyu nag danañ ko daal day jëf li ci kanam rawati bët Walf Quotidien di kaat ci accident de la route nag nee na rituel ci càggante goo xamante ni si gouvernement bi mu ngi ci naka daanaka booy xool dañuy wax rek te duñuy jëf xalif généraux yi naka ñoo ngay sermoné tout le monde yéene kaay bi naka di kaat ci Dakar Times naka la mu xamle rek moo di fi mu doon yi 22 mesures radicales yoo xamante jël nañ ko ngir rek fexe rek ba jéey yi am ci yoon bi mun fee dàkk nag yéene kaay bi ne naka li gën a doy waar ci mbir mi moo di benn ci ay oto boobu ak léegi mu ngi doo daw daanaka ay fan te amul woon benn assurance tribune yéene kaay ne conseil interministériel nag la mu validé bokk na ci ay propositions yoo xamante ni gëm sa bopp defoon na ko maanaam fexe rek ba télé oto yi ñuy daw guddi gi li ko dalee 22h jàpp 5h du matin loolee moom bus horaire yi dootuñ ko def libération yéene kaay dikkaat ci leneen te moo di wàllum accident ak grave révélation yi nga xamante ne enquête bi dal ni koy def la mu xamle rek moo di kenn ci borom pneu yi naka nga xamante ni dafa dal dee toj nag moom da doon daw booba ak léegi amuloon assurance ca VDN ba naka chauffeur bi nga xamante ni ci moo réewoon naka Souleymane Diouf ba saa si tembe nag moom dal dinaa daw kenn gisagut ko nga ni ma lan lii quotidien dikkaat ci insécurité routière ak accident yi nga xamante ni si boo koy xool naka la muy coûter si réewum Sénégal rek mu ngi toll ci 160 milliards ci réewum Sénégal si ñuy koppar nag ay prévention ay sanctions ay volets totalement complémentaires yoo xamante ni si action gouvernementale daal dina koy jël bokk na ci la ñuy tere excès de vitesse alcool ak drogue yi nga xamante ni léeg-léeg dañ koy jëfandikoo bokk na ci nag lii sooke l'accident yéene kaay bi xëy na see dikkaat l'info yéene kaay ne état ba naka génne na ci code ba fi mu toll nii naka ku daal dee teggi yoon rek ñu daal di la koy caw ba mu saf-saf ndax fi mu toll nii naka taxawuñ tembe naka ngir jëlee fi accident yooyu ngir jëlee ko fi naka état bi naka ci jamono ji naka moo ngi sës rek ci miir bi Macky Sall ak gouvernement bi fi mu toll nii naka daanaka ñoo ngi leen di talam-talamee rek ngir mesures yi nga xamante ni dañ koo jël rek ñu daal di koy jëfee Amadou Ba en urgence sécurité routière fi mu toll nii naka xëy na mii ne amatul ci jëf rek moo am naka conclusion fatale nag noonu la ko bés bi di yéene kaay tuddee corruption sur les routes ak la délivrance des permis loolu yëpp dañ koy xoolaat naka conseil interministériel naka jimit ni ki démb guddee na ba pare nag retour sur les lieux de cycle le jour du drame boo maraîcher ambiance de deuil lépp a ne tekk tekkaaral étude naka plus de 350 milliards yoo xamante ñàkk nañ ko à cause des accidents ci atum 2021 ak recommandation yi nga xamante ni xalif général des mourides ak yu tijaan def nañ ko ngir saafara accident yooyu waaye war nañoo dimbale nag ñu jëm a respecté nag code de la route ngir accident yu tàggatoog moom ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg